asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi ñu leen di nuyu di leen ziara tey nag ma ñëw si benn mbir moo xam ne ñu si bëri dañ ma koy laaj mooy ñi nga xam ne dañ ma doon laaj jaaro yi ñi nga xam ne itam dañ ko doon jël di si gis macha allah résultat te di leen wax ne mbir mi lépp yàlla suñu borom la ndaxte ñu bëri ñu ngi si témoigner di mu boole ñeneen ak ñeneen moo tax nag fi mu nekk nii ma jël benn décision boo xam ne di leen wax ne jaaro dafa war a ànd ak sangat. ndaxte nit ki mënoo koy jël jaaro rek jox ko mu jël takk man bañ naa ko sax ba ñi ma doon jox jaaro du doon ñàkk ma leen di joxaale ay mbir yoo xam ne da si àndaale ndaxte xamoo ndax nit ki yaramam bi dafa tëju xamoo ndax dafa umu xamoo ndax dafa am ay jafe-jafe si wàllu cat wala làmmañ wala yu demee noonu moo tax foog nga jox ko ay mbir yoo xam ne dana ko laal pour mu loolu yëpp mën a dindeeku si moom bu ko defee bu utiliser yi rek day mën a ubbeeku te jaaro dafa baax kilifa yu baax yëpp ngeen di gis ak mag ñu baax ñëpp. ak yonent yàlla Suleymaan déggoon ngeen taarixam si wàllu jaaro bi jaaro dafa am solo surtout am na ay xawaatim yoo xam ne jaaroo ko tax a jóg am na ay mbir yoo xam ne jaaroo ko tax a jóg ñu ko siy def nga xam ne day dimbale nit ki dana la aar dana la sàmm dana la dimbale si sa côté lépp loo mën a yëngatu si àddina ak lépp loo mën di liggéey rek da la siy dimbale te day xëcc waaw kon nag bàyyi leen loolu xel te ngeen xam ne góor moom muy góor muy jigéen yëpp benn jaaro rek doy na nga am ko sa loxo ndeyjoor te booy amal jaaro bu wér bu baax nga boole kook itam ay sangat yu baax yu wér bu soobee yàlla kenn du mën si yow dara gisoo lii mooy jaaro ayat kursi moom ayat kursi lañ ko liggéeyee nga xamante ne nii am na yeneen du ñu liggéey si per di ko liggéey ak xaatim ak yeneen pour muy yombalal doomi aadama yi am mënta ñàkk mooy faj soxla yi dañ koy liggéeyale su xaatimi pour ñi nga xam ne dañoo war a tukki jëm bitim réew dégg nga yooyu dañ ko si liggéey yàlla wala ñu nekk bitim réew sax bëgg seen mbir yi di dox wa yanqalibu ilaa ahlihi masruuran dégg nga fa buhita lazi kafara dégg nga ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew ñi nga xam ne ñu nekk si biir réew mi ak fu ñu mënti nekk si àddina moo xam nga bëgg euro moo xam nga bëgg dollar moo xam nga bëgg CFA lu mu mënti doon dana la yomb incha allah moo tax ma ñëw tey di leen waxtaanal si mbir moomu di leen wax ne képp koo xam ne soxlaati na jaaro ñu koy defaral ak jaaro bu mënti doon moo xam yu am per yi moo xam yu amul per yi en tout cas daal dinañ jéem a fexe daal le tout incha allahu rabbi ba muy ànd ak ay sangat waaw duñ la jël jaaro rek jox la ko nga dem noonu mais foog mu ànd ak ay sangat jaaro li ngeen gis nii jaaro la boo xam ne bu yéeme la couleur bi rek moom daanaka bu ko nit gisee sax war na xelew am na si lu mu war a dem si wàllu kaaraange moo tax juróom-ñaari sungufu kaaraange ak juróom-ñaari sunguf ubbekaay yi ma la doon wax gis nga mi ngi nii yii juróom-ñaari sunguf la si kaaraange gis nga 7 sungufu kaaraange moom laa defar saa bu ma joxee nit jaaro naa ko booleel 7 sungufu kaaraange ak 7 sungufu ubbekaay saa bu ma joxee nit jaaro naa ko booleel loolu ndaxte kaaraange bi moo koy dimbale mooy tax cat beeg làmmiñ beeg bët yeeg def yeeg umuti geeg pexe yeeg lépp mën a dañ ci moom bu ko defee bu ko jotee dama koy séparer ubbekaay bi moom 7 lay doon kaaraange bi nekk 7 bu si nekk dinaa wax nit ki ne ko nii nga koy defee nii nga koy defee incha allah rabbi bu neexee yàlla kon ngeen bàyyi ko xel mi ngi noonu bi mooy juróom-ñaari kaaraange yi juróom-ñaari ubbeekaay ñoo nekk nii juróom-ñaari ubbeekaay itam bu ko nit ki jotee dana jot juróom-ñaari ubbeekaay jot juróom-ñaari kaaraange yi ubbeekaay bi moom bëccëg nga koy utiliser kaaraange bi guddi nga def ko boole kook jaaro bi takk ko yow moom jàppal ne sa giiru dund incha allahu rabbi tànk yaa ngi continuer di def loolu sa giiru dund incha allahu rabbi jàppal ne pexe du mën si yow dara moo xam pexe noonu di nga am kaaraange di nga ubbeeku te lépp la yëngatu dana barke lépp la yëngatu di nga si am bu yaatu dimbale sa bopp dimbale si nit ñi la yaakaar incha allah kon tey loolu laa leen ñëw indi leen képp koo soxla nag mën na ma contacter sama numéro xam ngeen ko whatsapp bi wala mu woo ma bu ko defee incha allah rabbi lépp lu ñu si mën dinañ ko def incha allah kon ñu ngi yem fii xam naa si kanam tuuti dinañ ñëw indil leen beneen secret asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.